mom nak diko lacc ci walu sport manam dans les années 60 walu hipisme manam walu fas lan mo fi amone Hadji Mansoure Mbaye a voulu micro bu ñek la ci sa la ci faati la mo ngi suñu ñaan fas yi xam na dama lo sa di baaxé xinal xandor fu tanké bir sa di bekkere bi play fas deug dé mutu fas da xam na fas bu ñaan ringeroro nak fas bu nekkon ci France la dafa ñewon bel tuwa bu ñaan lingri moko momon jaakoba suñu jandante fas bu nak ci bopam ndaysan da na lek lo xamne kenn musu ko lek fi Senegal waaw waaw bobu da ngay xol fas ba rek bëgg doon fas yow sa bop ndax fas ba genn nga gudd na mën na daanu ci suuf bëdd ci bopam boko xolé day mën na ko ni ko dam waaw xam nga ko ni boko damé bo lo xoté rek day neex fas bu taru waaw tuwa ko nga xamne moy lingi ni ko ba mu jëlé fas bob jaay ko ba su jaay mayanta fas bob mo jur lingi ni jox bax yaay dur xëngal xandor dur futanké bit say ni mi karagi ta yoy fas bu demé ginaaw kër manam bu fekké dafa dem ginaaw kër xel ga du xel dédé ndax lamuy xel day neex dang koy bëgg yaakaar sa ngatu la ndax dañ do lekk la dañuy naan meew tek ci biscuitu jambar biscuit bobu day ndrok li nga mel la moy caramel chocolat bi ñi ni ci mbur yi mom la fas doon xey ñu lañ koy defal ci ngoon ji jamba ko ci yow ngi koy jamba sax xel ci nek way bo lekke tuba bi dakku ta yoy fas yi am na bi doon jërëjëf Hadji Mansoure Mbaye xam naa nag bu ñu defal lu la doxaat la micro bi nga wax tuut ci cosaan rek ñu daal di ñu tëjee moom Hadji Mansoure Mbaye waaw dama laa di cosaan fekk naa ci tuuti ma ne Hadji Mansoure Mbaye ndax bu njëkk ba bañ daan colu temps yooyu boo sangoo lundi altine doo sangu mardi doo sangu mercredi doo sangu jeudi doo sangu vendredi doo sangu samedi dimanche ngay sangu waat ndax saa buy njëkk yooyu boobu saa bu boo sangoo ko mu fuur rek sa kanam day fulleeku da ngay jiital si rek maa teg ci tiset jëlaat si la maa teg ci tegaat ci tiset jël si rek maa tegaat ci kaw tiset bi muy ñeenti si rek maa ñaari tiset nga daal di jël parfum bu ñu naan arona 44 moom la ñuy suwee ñëw yi léegi moom ngay bokk fii benn bokk fii benn jël sa gongo bokk waay waay jël sa socc boo xam ne moom la gala ñi di tegee sabar léegi bur déwél moom ñuy tegee sabar moom ngay jël taaya ko fuddal ko ci cat gi daa dee wekk benn fii wekk benn fii muy ñaari socc boo soccee fii ba mu góos bu góos set rek nga jël droite socc bu weex droite set ngeen pasal boo reetaane rek àddoon tukki say mbaxana da ngay teg la mbaxana këflu mbaxana bu sa bopp musaam tuuti ndaw nga dem ci nit ñu am kee mooy borom bopp ndaw yi boo bëggee sagu da ngay gën ñetti mbaxana këflu sa bopp këful bopp am na da ngay sol mbaxana bi teg ci mbaxana teg ci tengaane sama que boo rombee ñu naan waay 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 ngay jekk bopp fekk bu ñu umee sa bopp kon xooxu sunu lay mel ndax bu njëkk boobu naan xas daan akkee boobu dafa tuuti ak borom xam-xam boobu nag dàll marakis yi amul da ngay jàpp muus rek bu dee rek nga door bu dee rek nga fulli der bi ñëw ci kanam ñëw ci ginnaar rek bàyyi ko laxukaay laxukaay mooy lu mel na laase waay waay jamono yooyu neexul nag taa ci ndëkk ya nag Dakar puudar moom moo doon lel ko leen da ngay wattu ndal fond ak comme lool nañ daana jël puudar puudar doq ji ba mu weex tàll kooku boo ko defaan daa dee toog na ci xale yi jigéen takku sànn Dakar lépp fa nga xam ne mooy awani ponti bu ñu am ponti amoon nañu dem wax les sirènes de Dakar 4 heures la ñuy jóg balaa ñuy duggaat tilis jot ku ci gën a dàq toile nga ñuy waxal amul kon xale yi góor yi tey nga xam ne naam kaay déedéet da ngay toog la ñoom ñooy tànnal góor bu ñu bëgg ñoo toog sa bet waaw ñoom lañu wax les sirènes ay métis nañu moom tubaab yeneen fi bàyyoon ci gore mooy tubaab yi amoon doom ak sénégalais yi muy métis waaye bu ñu lay bëgg dañuy jël fleur boo xam ne taaye ci jamono ji mu ngi jël juróomi dërëm te juma dërëm yoon ci jamono jooyu dafa seeroon bu ñu la ko ñuux dox la ko ay waay ñu ne sa tem boo mu ñu tontre da ngay dee soo reetaane ñu xam ne ne yow déggul tuba waaye nekk amee nga leen dal na ma man Mbaye Pékh dal na ma ab tuba fekk na ma toog mu ne ma sa tem mu ne ko taamu naa la mu ne ma ma aussi moo ko daal koy signe fekk na maa ko def na signe ma bi ma ko signe rek mu kontaan yàlla def nag mu dem ma dem waaye xam nga rek sama cosaan Pékh la mënu woon ñàkk loolu ma bàyyi micro bi Hadji Mansoure Mbaye Mansour Mbaye sama lijaay xamaa rek mbég di dëggal li nga xam ne moom la Mbaye Pékh wax du lu rëy du lu yaatu ndax palais bi nga xam ne mooy palais de la république Léopold Sala Senghor moo fa njëkk a taxaw saraxe ne sa ñu ne Senghor bi saraxe
Sénégal xam demb xam tayam xam ëlëgë ndaysaan ci dëgg yaram taw ndaysaan yaram taw